fa tabarakallahu suñu waxtaanu tey nag mooy diggante julli ak koor ndax xam ngeen ni jaamu yàlla yi dañoo am liaison te jaamu yàlla suñu borom subhanahu wa taala ko wàcce bu ko wàccee nag nit ki bu xasee ba dugal boppam ci daayira boobu ñuy wax daayiratul iman dafay jël lépp wala mu daal di bàyyi lépp malheureusement ñu bare bari nag ci ñun même bu ñu dul julli sax bu weeru koor ñëwee dinañ góorgóorlu ñuy woor weeru koor waaye nag la ca yéeme mooy dina am ay waxtu yoo xamante ni fa tabarakallahu dañ koy sàggane duñ ko julli demee ni ko ay waxtu timis ak wala fajar mbokk yi jaamu yàlla da nga jël lépp wala nga bàyyi lépp nit ki mënoo bàyyi julli nga ni da ngay bàyyi nga ni da ngay woor bu boobaa sa koor gi day wëlbatiku nekk loo xamante ni daf lay sonal waaye nekk loo xamante ni daanaka du dul xiif ak mar mbokk jullit yi nañu jaamuwaat yàlla te jaamu gi ñu bañ cee rax ay tappale mooy jaamu gi daal nu ma neexee laa ko defee bu mu amee jot def ko bu mu amul jot def ko wallahi ñi nga xamante ni ñooñu fi jiitu woon ci ay mag ci ay kilifa comprendre nañ loolu moo taxoon ñu jël loolu yépp boo xoolee Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu wax na ko jaamu leen yàlla jaamuluma leen yàlla saa bopp laay jaamu yàlla boo jàngatee waxam boobu dafay mel ni daf ko méngaleeg waxu sallallahu alayhi wa sallam yi nga xamante ni nee na képp koo xamante ni nekk na ci àddina di jaamu yàlla te jaamuwul yàlla ëllëg yawmal xiyaam amul kenn ku koy mën a tinu ca kanamu borom bi subhanahu wa taala loolu mooy baayu wala baay tex wala ndijaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Abu Talib wala korog bi mu demee ba toll ci laaru sukuraat war a génn àddina yonent bi am ci moom ñeewantal lool ndax nekkul woon ci diina ji di diina lislaam ci jamono boobu yonent bi ñëw ci moom ni ko ya Aba Talib wax laa ilaha illa allah ma garanteel la li ci des ci sa borom subhanahu wa taala Abu Jahlin nekk ci kanamam di ko découragé wu loo ba korog Abu Talib génn àddina te waxul li nga xamante ne may bàyyi seede baatu seede bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni wallahi kii de dinaa taxaw di ko jéggalu suñu borom subhanahu wa taala la fekk terewuñ ma ko nag mu commencé di ko jéggalul waaye ca noonu la suñu borom wàccee ab aaya te mooy maa kaana li nabi walladina amanu an yastaghfiru lil musrikina walaw kaanu uli qurba kon nag nga dégg ci ni kon ku ci nekk jaamu yàlla yaa koy defal sa bopp ku ci nekk jaamu yàlla yaa koy defal sa bopp ba bu fekkee ni bàyyi texu yonent bi la yàlla tere yonent bi ngir mu daat koy ñaanal kon nag waxuma laa keneen koo xamante ni da nga askanoo fenn nga ne kat dina am ku dox sa diggante ak sa jaamu yàlla ba yow ak ëllëg ak jaamu yàlla moom ngay jël lii di weeru koor suñu borom subhanahu wa taala moom la ñuy jaamu suñu borom kenn la jàngal kenn la joxoñ ni kii la ñuy xool mu daal ñuy jàngal ni ñu koy jaamoo kooku nag mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon nag képp koo xamante ni ab jullit nga sa première cible mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xool nam daan defee nga xool nam daan waxee bu fekkee ni kat moom nga teg bët ni moom moo la war a jàngal sa diine kon nag lépp lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tëraloon dañ caa war a nekk lépp lu mu bàyyi wan nga daal koy war a sori lépp lu mu bàyyi wan nga daal koy war a sori ñu daal di bàyyiwaat xel lii di weeru koor yeesalaat pas-pas yi ndaxte ñu am ragal yàlla bi nga xamante ni moom la ci suñu borom digee ragal yàlla boobu bu fekkee ne amoon nañ ko as tuuti ngir que bu weer bi koor gi di génn ñu daal ci dolleeku bu fekkee ne amuñu ko woon ñu daal di góorgóorlu ba daal koy am loolu nag li koy maye du woor di tëdd di nelaw rek du woor di lido du woor di caaxaan waaye mooy wooral say cër wooral sa xol wooral say nopp wooral sa bakkan wooral sa gémmiñ sa lépp woor mooy que ni lépp loo xamante ni luy tax nit ci di mooy boromam subhanahu wa taala la mu daal koy moytu ba mu sori lool lépp loo xamante ni luy tax nit ki daal di jige boromam la mu daal koy bu daal ciy jéem a góorgóorlu kémtu lay kàttanam mooy que bu wooree mu bàyyi ay caaxaan bàyyi fo bàyyi dàq koor bàyyi saaga bàyyi wax lu ñaaw waxtu julli yi bu ñëwee bu fekkoon ni daka daan sàggane
mu daal ciy gën a góorgóorlu waxtu julliti mu daal ciy gën a góorgóorlu parce que bu fekkee ni tàmm ko woon ci weeru koor dafa ñëw ngir tàmmal ko muy julli heure kon weeru koor bu demee dafa war a nekk ko xamante ne tarbiya na ruuxam ba ruuxam daal di nooy népp ci kat ci ay jaamu yàlla yi nga xamante ne mu ngi ko doon entraîné ci bëccëgu weeru koor gi bu weeru koor gi jeexee mu daal di mën a continuer noonu daal di nekk jullit boo xamante ne jullit bu mat la waaye daal di nekk jullit boo xamante ne jullit bu posé wu la jullit bu posé wu nag mooy ki nga xamante ni am na xol bu dal am na xol bu laab am na xol boo xamante ni jël na ko ak koy jox kenn rek kooku mooy suñu borom subhanahu wa taala rabbana atina fi dunya xasana wa fil axirati xasana wa qina azaban naar